auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internautes yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu it lañ koy ñaanalee mbooleem kilifa yi dina yëpp mbokk yi ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci résidence bi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ju mag ji ci jotaay bu am solo boo xam ne moom lañ fi fas yéene amal muy plateau bu spécial mu jëm ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi di benn projet boo xamante ni ñu ngi ko dëppee karamati xattu yat yi muy projet boo xamante ni incha allah daañu ci ñëw ci leeral ci li nga xam ne moom moo tax ñu taxawal ko li nga xam ne moom mooy contenu projet bi li ko tax a jóg li nga xam ne noonu la projet bi di doxee li nga xam ne projet bi jot nañ ko ci réaliser loolu lépp incha allah daañu ko waxtaanee ci plateau bi nga xam ne am nañ mbégte lool dalal ci Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou bokk ci ñi nga xamante ni wala ki nga xam ne moom moo piloté li nga xam ne moom moo di projet bi di karamati xatu yat yi waaye it ñuy amaan mbégte lool di ci dalal Serigne Abo Bassirou Mor Mbacké moom it bokk ci ñi nga xamante ni ñooy saytu li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi bokk ci commission yi waaye tamit Serigne Djili Mbacké moom Serigne Cheikh May moom it bokk ci projet bi nga xam ne moom moo di karamati xattu yat yi kenn ku ci nekk incha allah dana ñëw ci ponk boo xam ne dafa jëm ci liggéey boobu nga xam ne liggéey bu am solo la te ki nga xam ne moom moo di xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér dénk leen ko laataa ñuy sori rek dañuy jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Fatma Mbacké Serigne bi ñu bala nga nuyoo ak mbokki internet yi laataa ñuy tàbbi ci waxtaan bi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam bokki yi ñuy topp ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyu ba gën a tedd Sëriñ Fàllu yooyu itam ñu ngi lay sant ci dalal gi ñu dalal ak sama mbokk yi ñu ànd liggéey bi waaye ànd teew fi ngir waxtaan ak mbokki taalibe yi liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu koy liggéeyloo ngir njëriñul taalibe yi ngir njëriñul jullit ñëpp kon ñoo ngi am mbégte ci teew ci jotaay incha allah bu ñu ci laaj rek ci leeral danañ ko ci indi jërëjëf. jërëjëf Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou ci nuyoo bu am solo bi ñu jël kàddu gi rek jox ko Serigne Abo Bassirou Mor Serigne bi yow it bokk nga ci ñi nga xamante ni yéen a ngi ci projet bi ñu bala rek nga nuyoo ko mbokk yi internautes yi téléspectateurs yi. aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun bismillahi arrahmaani arrahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Fàllu noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp di ko sof ci kàddu sëñ Cheikh rek ci nuyu bi di jiital ci lépp kilifa ak yoon wi di kilifa ak li nga xam ne moo liggéey bi ab liggéeyam la ni nga ko waxee léegi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan lépp rek jataay beeg li ci aju lépp nga xam ne xasida yi ko tax a jóg lépp di ngërëm ni ko sëñ bi ñaane woon ci xasida yi ñaan boroom ne ko mu defal ko ci daraja yonent beeg barkeem mbindam di ngërëmul yàlla li gën a màgg ci yàlla ci boppam ak mboolem ñi yàlla am wajal bihi rabbi xatti rabbi indaka akbar ridwanin wa inda jundika yàlla na nu fekk ci jataay bi ak liggéey bi jërëjëf waake amin Serigne Abo Bassirou Mor ñu jox kàddu bi rek Serigne Djili Mbacké moom Serigne Cheikh May Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziara. waaleykum salaam wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin
wa radiyallahu an sayxina habbillahi wa xadimi rasulihi al mujaddidi diin wa ala alihi wa an kulli man ihtada bi hadihim waqtafa asarahum ila yawmi diin. Sëriñ Fàllu ñu ngi lay delloo nuyu baax a baax di nuyu mbokk yu tedd yi ñu bokkal jotaay bi muy Sëriñ Seex Fatma ak Sëriñ Abo Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jël wax ji di ko jàllale. di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa di ñaan yàlla defal ko tawfiq ci mboolem li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp rek sotti ci jàmm ak salaam. jërëjëf. amin jërëjëf sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Cheikh May ci nuyoo bu am solo boobu. mbokk yi ku ne yoonu murit tudd xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi mu nekk xasida yu yaatu yoo xam ne sëriñ bi moo ko bindal boppam. xasida yi nag di dem fu ne ñu koy tasaare fu ne waaye ku ne di ko bind ngir jotali ko ñi nga xam ne ñoo di mbokki taalibe yi. loolee nag dem na ba àgg foo xam ne am na loo xam ne nemmeeku nañ ko ci muy yenn yàq-yàq yoo xam ne ñi ko daan bindaat ñoo ko ciy amal ba tax na ñu taxawal li nga xam ne moom moo di projet bi. xam naa duñ ci sori sax dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Fatma Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou mu ñëwaat rek ci li nga xam ne moom moo tax dëgg-dëgg ñu taxawal projet Karamati Xattu Yad yi ndax dafa nekk loo xam ne dafa ñëw noonu rek immédiatement ñu taxawal ko wala dafa am lu ngeen nemmeeku ba tax ñu indi projet bi teg ko. waaw jërëjëf Serigne Fall ni nga ko waxee noonu la mooy liggéeyu boppam bi te Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te dëgëral ko ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne moom la taxawee te nu ànd kook moom Cheikh Mouhamadou Mountakha dañ saa su nekk ñu dénkee liggéey bi ba léegi saa yu ñu ko gisee daf ñuy fàttali ne lii mooy liggéeyu boppam leneen liñ koy defal liggéey bu ñu koy liggéeyal la waaye lii moom ab liggéey kon nag liggéey mooy li ko gënal noonu la koy waxee kon nag xam na ne xasaayid yi yàgg nañ koy bind yàgg nañ koy sotti yàgg nañ ko móol su ngeen fàttalikoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na jéegu bu rëy rëy bu mu ci defoon muy maktab Cheikh bii mu def nga xam ne ba mu koy def alal ju baree bari la ci def ci téere yu baree bari ba bitim réew mu jële fa ay téere su ko defee itam mu sottilu ay téere itam ci sëti Serigne Touba yi ak bindkat yi nekk ci yoon wi ci xasaayid yi ci ay diiwaan loolu kon di liggéey bu rëy rëy boo xam ne moo ubbi buntub liggéey bii Cheikh Mouhamadou Mountakha nag dafa ñëw sof ci liggéey boobu ndax dañoo gis ne ñi ngi wéy di sotti mbindi Serigne Touba yi ñi koy sotti nag ku wax sotti ci loxo rek wax doomu aadama ak xëy na yàq man caa am njuumte man caa am waaye sax nag léeg-léeg am ñoo xam ne tayeef am ci ndax am na ñoo xam ne dañuy jël sax ay bëy dajale ko jële ci xasaay jële ci téere bi dajale ko ne mbind téereb Serigne Touba la fekk mën naa am sax xëy na mbindum Serigne Touba la waaye nañ ko dajalee du dajaleenu Serigne Touba kon nag loolu lépp di ay jafe-jafe yoo xam ne yoon wi l'islam soxla woon téere yoo xam ne delluwaay lay doon danañ ko saytu ba mu wow su ko defee képp kuy sotteeti soo ca sukkandikoo rek la ngay sotti dana wér la ngay móol dana wér moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha ci 2019 mën naa ne ci juillet 2019 lanu woo wax ne dafa gis bëgg-bëgg bu mu amoon ak naal bu mu amoon muy liggéey ci xasaayid Serigne Touba yi sof ca li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tàmbale woon muy fexe ba téere yi ñu di ko bind di ko sotti ci mbind mu wér mu móol ko def ci alalam ngir mu nekk ay delluwaay loolu nag yàgg na koo mébét yàgg na ko yéene waaye ñu xibaar ko ay njabootam ñoo xam ne dañoo nekk ci yoon wi di liggéey ci xasaay di liggéey bu rëy bu rafet ku mel ne Serigne El Hadji Mbacké moom Serigne Moustapha Absa mu bind ci loxoom xasaay di Serigne Touba yu baree bari ku mel ne sëñ Jilim sëñ Cheikh May mi nga xam ne moom teew na fi tey
moom it ci mbindum machine mi nga xam ne dana ko leeral njariñ li ak porte bi mu am ci àdduna bi moom it mu sonn ci bind lu baree bari ci liñ xam ci mbindi Serigne Touba moom it bind ko ci mbindum machine kon nag mu ne ñoom ginnaaw moom yàgg naa yéene loolu te gis na ñu ci nekk kon na leen gunge jàppale leen ba lañu bind lépp mu móol ko kon yéene ji mooy lañ bind ñoom lépp mu boole ko móol te ba lañu ko móol nag ñu topp ko moo tax ñu am laj na commission boo xam ne la ñuy liggéey ñoom ñaar ñii sama bokk yi ci lañ bokk sëñ Xalilum sëñ Moussa sa jiite ko sëñ Mbacke Abdourahmane bokk ca xam naa sëñ Abo dana ci dellu si ci leeral commission boobu nañuy liggéeyee ak ña ca bokk waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy sëriñ bi daal dafa gis ay njabootam taseek mu amoon mébét ak yéene loolu lépp daje mu ne kon na leen gunge taxawal liggéey boo xam ne day jëm ci ñu toppaat mbind yooyu ñu bind ba noppi muy sëñ Jiil yi ak sëñ Alaaji saytu ko bu baax waaye ñu móol ko móol bu mucc ayib su ko defee mu nekk delluwaay su ko defee itam mu nekk dencub yoonu murit ci liggéeyu Serigne Touba bu rëy bii loolu daal mooy projet Karaamati Xattu Yat yi xëy na dana am yeneen yu ca aju yoo xam ne danañ ci dellusiwaat ci ay perspectives ak ay mébét ak i naal yoo xam ne sëriñ bi am na ko ci ngir rek liggéey bi ñu jëm ci liggéeyu xasaayid yi daal gën a mucc ayib ci anamuk bind gi ci anamuk topp gi ci anamuk niñ koy jànge ak anamuk ñi koy móolit mën a am barab yoo xam ne suñ fa bala ñoo móol ñu dem fa ñu wérlu lañ bind soog koo móol loolu lépp ay perspectives la yoo xam ne xëy na danañ ci dellu si. waaye tur bi bala ñoo joxe kàddu gi sëñ bi mu mel ni tur wi dafa nekk tur bu xaw a yéeme. ndax dafa mel ni ci bindi sëñ bi la nekk ñu tànnaat ko. tànn tur woowu fan la bàyyeekoo ndax yéen a ko xalaat wala ci sëñ bi la bàyyeekoo. waaw tànn tur wi Serigne Touba moom daanaka li sëñ Mountakha faral di wax suñ borom da ko fàggul lépp. lu bare ba day wax pàgguteefu Serigne bi la nangam pàgguteefu Serigne bi la. dafa mel ne projet bi itam pàgguteefu Serigne bi la ni nga xam ne xasaayid yi ay pàgguteefam lañ mu liggéey ko waaye ci biir liggéey boobu itam da ci la bind Karaamati Xattu Yat yi nga xam ne wax ne karaamaam mooy bind loxoom kon bi ñu sëñ bi dee saytuloo liggéey bi mënuñu woon a am benn tur bu gën a rëy boobu ndax sëriñ bee ko bindal boppam wane ne karaamaam mooy mbindum loxoom kon nag projet bi ci karaamaam boobu la jëm muy mbindum loxoom moomu moo tax projet bi mënutoon a tudd lu dul tur woowu kon loolu daal mooy turu Karaamati Xattu Yat yi. jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké moom sëriñ Moustapha Bassirou ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko mu jëm ci projet bi ni nga xam ne fa la tàmbalee depuis 2019 ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha mu jox leen ci ndigal ngir ñu taxaw ci ak fi ñu ci jot a jaar xam naa dinañ ci ñëwaat sax ci li nga xam ne moom la ñuy jot a def ci liggéey bi bañ ko taxawalee ak léegi waaye mel ni sëriñ Abo ku ne xaside sëriñ Bamba yi war a xam solo si nga xam ne xaside yi am na ko ba tax na ñi nga xam ne ñoo ko daan bindaat war a bàyyi xel ci loolu ba sàmmonteeg ki nga xamante ni moom moo ko bindoon ngir respecté ay bindam waaye it ki nga xam ne mooy jàngaat xaside gi ngir ñu bindal ko loo xamante ni bu ko jàngee dana delluwaat ci ki nga xamante moo bindoon bind yooyu ñu bëggoon nga ñëwal ci solo si nga xam ne xaside yi sëriñ bi am na ko laataa ñu ñëw ci commission yi nga xam ne taxawal nañ ko ci projet bi. bisimilah jërëjëf sëriñ Fadel ni nga ko waxee damay dolli ci li sëñ Cheikh doon wax ci tur wi nga ko laaj léegi Karaamati Xattu Yat yi nga xam ne moom lañ tuddee mashron bi muy liggéey bi sëñ Mountakha sémb noonu la tudd sëñ Tuubaa ne sama karaam mooy sama mbindum loxo karaama boo ko doon tekki ci français mooy dignité defe naa nit ki li ëpp solo ci mooy dignitéem bu dignitéem dañee xottu kese lay doon noonu la xasida yi toll ci sëñ Tuubaa kon ñooy karaamaam ñooy mbóotam ñooy dignitéem ñooy xarbaaxam ñooy léppam moo wax ko ci barab yu bari baatub Karaamati Xattu Yat yi Karaamati Xattu Yat yi wali jadab aadamahu baaqin bi xattin fan jadab waaye am na bu ci gën a ràññee ko mooy bayit wa nekk ca diwaanu Mafatixul Jinaan xasida gëm tënke minal muxlisina bik
bayit wu mujj wa karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami kon loolu mooy wane tolluwaayu xasida yi ci Sëñ Tuubaa liggéey bu mu doon liggéey ca géej ga nga xam ne wax na ne taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na sama tukki bi may yëpp ci laa ko boolee ndax ca la liggéey ca doon jihaati ak noon yi ba taxawal lim taxawal nee na ngànnaay lam doon jihaati mooy xasaayidam yi nee na téeréem yi mu bind xasaayid yi ñoo wuutu jaasi yaak xeej yam waroon a yore di dal jàmmarlo tubaab yi naa bat kitaabati la daa ahlil kitaab ani suyuufi war rimaahi laa itaab kon xasaayid yi noonu la toll ci sëñ bi waaye ni nga ko waxee nag ni ko bokki taalibe war a gën a xame gën koo fonke sëñ Muntaxa dana ci soññe lu bari am na lu yum ci waxoon bu yàggul rek ne wane ne juróom yi ku ko bëgg ci Sëñ Tuubaa na nga fonk xasida yi dafa ne ku bëgg a jege sëriñ bi mbaa nga bëgg ngërëmam mbaa nga bëgg koo gis mbaa nga bëgg koo xam mbaa nga bëgg ngërëmam fonkal xasaayid yi way wax na ko ci na nga fonk xasida yi sëñ Muntaxa nag lépp lu muy wax ci sëñ bi lu mat a déglu lay doon ndax waxal na boppam ne moom gindiku na ci Sëñ Tuubaa gindiku na ku gindiku moo mën a gindee kon li muy wax rek lépp lu mu wax rek lu mat a déglu la lu mat a bàyyi xel la ndax lu mu xam la kon ndax ginnaaw gindiku na ci sëñ bi waaye nag mu am leneen lu mu ca teg lu am solo bu yàggu naa màggal gi rek ndaje mu doon def ak ay bokki taalibe mu ne li jaadu woon te ba muy wax dafa ne bu ma sañoon murid yëpp fekk jataay bi dégg li may wax mooy li jaadu mooy kenn ku ne jàngi laxasi wuti xam-xam jàng ba ne ar ñëw liggéey ci xasida yi loolu la muy tekki kon xasida yi ak nit waru ca jëme ak réer yi war naa xam la ci jiitu mooy mu xam làmmeñ bi Sëñ Tuubaa di waxee langue arabe xam gi nag mooy jàngi ko wala lu ko ca lënt bala ca def benn interprétation mu laaj ko ba mu leer ko ndax arab la Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa dafa ne malakani nuura lisaanil arabi sunu borom daf maa may leeruk langue arab mu wax ca mu nga xam ne kon li mu wax lépp li mu bind lépp ci langue arab la ko bind muy mi lu kawe nag maanaam bindam di lu kawe ci jëmmi langue arab yi gis nga naar yi dañoo demoon ba sax di wax Sëñ Tuubaa di wane ne Sëñ Tuubaa langue arab da koo jekkoo noo xam ne sax da koo mel ne da koo nangu ci naar yi gis moom demee gànnaar waa gànnaar am na ci koo xam ne dafa def ay bayit di ci wax lu mel noonu dafa ne an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juu wa saxau inda al kurabi chimatuhum fa jaahum du rutabi ahmadu bamba man ala bi rutabi ne fasalabal jamia ay salabi mu ne naxwu ak luxa mooy jumtukaay yi ñuy xamee langue arab mu ne dafa nekkoon xam-xamu arab yi mu ne amuñ lu mooy rek Sëñ Tuubaa jóge fa la ñëw nangu ko ci ñoom man ca loo xam ne ñoom sax mënuñ ko mu teg ci bayit boobu ne ahmadu bamba yaa axa taqarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi ne ko yow Sëriñ Tuubaa ndax nii nga tooñe arab yi jaadu na sax ndax seen naxwu da nga koo nangu ci ñoom seen grammaire nangu ci ñoom seen ëdëb seen littérature nangu ci ñoom seen jikko yu baax yi sax da nga koo nangu ba deseetuñ dara kon loolu li muy wane rek mooy xasida yi moom loolu moo ca jiitu jéem koo xam loo ca xamut nga jéem koo laaj ndax mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa dafa caa teg ne xasida yi ñooy jëmmi sëñ bi déggoon naa kilifa gu baax mu wax ne Sëñ Tuubaa ñi bokk ci ñoom mu ne doomam yi sax am nañuy waajur yu jigéen mu ne waaye xasaayid yi moom seen lépp Sëñ Tuubaa la kon loolu li muy wane mooy xasida yi kon amul lu ko gën a jege Sëñ Tuubaa kon loolu itam ñu mat di ci bàyyi xel bu ko defee nag lam ca wax itam ci ngëneel kenn xamul lu mu toll wax na ne haajat xasaayidi quluub al anbiya haajat xasaayidi quluub as saalihin yonent yëpp nit ñu baax ñëpp xasida yi day yëngal seeni xol maanaam dañuy ànd ak xaal bu ñuy dégg sama xasida wala ñu koy jàng mu ne haajat xasaayid yi maanaam képp koo xam ne nar naa taxe sax xasida yi day yëngal ab xolam
xaajat qasaa'idi ya qalba kulli man lahu sa'aadatun wa linqaadil amal kon xasida yi moom képp ku nar a baax wala nga nar a texe ëllëg faaw nga bàyyi ko xel. dafa ma soon wax na itam kilifa ku baax moo ko nettali dafa waxoon ne sama mbóot ci sama xasaayid yi laa koy def sama makatib yi mooy sama xasaayid yi nga xam ne ku ma bañ ba ko fi nga xam ne moom xasida moom yëfi murit la lu ne mën nañ ko bokk murit waaye xasida moom day mel ne teewul nag léegi sax moom nga ne li ci nekk ak njëriñ yi tax na ñu baree bari xam nañ ko ba am na sax ñoo xam ne bokkuñ ci yoon wi ñu ngi jëm ci xasida yi te loolu xam nañ ci lu leer bu ko defee kon mooy mbóotum Sëñ Tuubaa mbóotam mépp ci xasida yi la ko def wax nañ ne daana àgg ci wax ne dafa mel ne damay dagg ci sama yàpp yaram di leen jox moom xasida yi kon nag loolu moom wane na ne kon niñ ko war a fonk luñ ko war a fonki doyut te itam kenn bañ caa dugal lu ci bokkut kenn bañ caa génne lu ci bokk loolu nag moo waral liggéey bi bañ cee lu ci bokk ñu dugal ko ci lu ci bokkut ñu génne ko ci ndax ginnaaw sëñ bi da koo bind ay loxo jaaraat ci sotti ko te wolof day wax ne ku bind juum ndax doomu aadama la yàlla binde noonu yow ci sa bopp sax boobu am na loo xam ne boo ko bind doon sa bopp wala nga waxal ko sa bopp boo noppeen boo ko doon xoolaat mën ngaa yëg ne juum nga ci te kenn du la ko wax te ba nga koy wax seetlu woo ko la ba nga koy bind seetlu woo ko loolu moom alkamaalu lillah loo melo doomu aadama la alquran sax dañ koy bind ñu di ko topp kon loolu rek moo indi topp gi ndax yàlla bind noonu doomu aadama kon nag liggéeyim daal kon daal ci fonk xasida ni mu toll moom mënees na ci lu yaatoo waaye xatuk waxtu wi mënees na tënk loolu buñ del seen ak ñëw ci jëmmi dawaaween yi incha allah. voilà jërëjëf sëriñ Abou Bassirou Mor ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu jëm ci solos xasida ak ñi nga xam ne noonu lañ ko war a fonkee waaye xasida yi tamit fi mu tolloon ki nga xam ne moo ko daan bind muy Cheikhul Khadim te it ni ko leeralee xasida yi mooy dignitéem kon nit ku nekk dañ ko war a fonkle dignitéem te it waruñ koy lenn loo xamante dafa jëm ci dignité googu waruñ koy yàq wala ñu koy dindi ndax boobaa rek da nga laal dignité ga te yaakaar naa taalibe bu nekk war na mën a moytu loolu kon leeral yu am solo sëriñ Jili mu mel ni liggéey bi nekk na liggéey boo xamante ni ko sëriñ Cheikh Fatma leeralee sànq projet bi jóg na ñu war a toppaat mbindi sëriñ bi loolee nag laaj na organisation ndax néew la n'importe qui moo war a ñëw ngir ñu war a bindaat toppaat mbind mi laaj na ay boroomi xam-xam laaj na ñoo xamante nii danañ maîtriser bu baax a baax langue bi muy langue arabe laaj na tamit ñoo xamante ni danañ ci sell ak yëpp ndax xasida lañ wax loolu liggéey boobu naka ngeen ko organiser mu jëm ci commission yooyu laataa ñu ñëw ci mbind mi. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatulah ak Sëñ Fall ñu nuyu baax a baax waaw xam naa question yooyu sax moom Sëñ Abou dana ci del si gën cee yaatal muy la aju ci wàllu commission beeg liggéey beeg niñ koy saytoo xam naa ba la ñëw ak si foofu rek bu ñu ko waxtu yu mayoon ñu indi ab laltaay rek ci xam mbir mi indi lii rek ci kàddu yu gàtt waaye yàlla dafa dogal defe naa lu jiitu 2000 defe naa boo doon gëstu ci mbindum sëriñ bi ci jumtukaayu xarala yu bees yi dana jafe nga xam ci dara ndax muy ci internet muy ci Google foo ci dem boo dee gëstu benn lu sëriñ bi bind benn turwa wala dara ci mbindum sëriñ bi dana jafe nga gis ko yàlla nag nattoonu te yooyu jamono xam na am na ci luñ dajal loo xam ne xame nañ ci ne amu ci loolu nag kon ñun ñoo ko ci war a def ñoo war a def mbindum sëriñ bi ci jumtukaayu xarala yi ba ñëpp mën caa jot yàlla dogal ci jamonoy 2000 lañ tàmbali woon ci yëngu-yëngu yooyu te ñi ngi njëkkee li nga xam ne dañ ko bind jëme ko ci sëriñ bi muy wàllu ñu bind histoire am mel ne Cheikh Mouhamadul Bassir nag yàlla dolli ngërëm Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak lu mel ne Nafaatul Miskiya bi nga xam ne naaru gànnaar moo ko def ak yu demee noonu ci yooyu lañ jiital nga xam ne daanaka juróom-ñaari at juróom-ñetti at ci yooyu lañ nekkoon ngir di ko jële ci mbindiinum loxo mi di ko indi ci mbindum électronique ci langue arabe xam nga sëñ bi arabe la bind waaw sëñ moom arabe la bind waaye nag arabe bi ngir nga mën koo jariñoo ci jumtukaayu xarala faaw da nga koy def électronique boo ko defut doo ko man la jiitu 2000 nag loolu dafa amutoon léegi nag te xam nga xasaa yi yàgg na fi yàgg nañ koo bind
yàgg nañ ko jëriñoo waaye nag dafa yem ci noonu ndax mënut a génn ndax suñ mbindin lañ ko daan binde jamono 2000 laa dugg ci loolu xam naa jumbut tawfeexi sëriñ bi ñu ne ci di ca napp na bi ba daanaka fukki at yooyu jéem nañ cee dajale mboolem lu ñu bind mu jëm ci sëriñ bi ci wàllu histoire ginnaaw fukki at yooyu ñu dugg ci wàllu xasaayid yi moom it seetlu naa ne booba gis naa ne ñaari delluwaay moom laa gisoon ci yoo xam ne dajale woon na lu ëpp ci liñ soxla ci xasaayid yi te mooy diiwaan yi Cheikh Abdou Lahad dajale def ko daari kaamil ak diiwaan yoo xam ne Sëñ Mouhamadou Diagne moo ko dajale te moom yàlla na ko yàlla dolli ngërëm moom it ku doon liggéey ci daari kaamil la ndax commission bi doon liggéey bi Sëñ Abdou Lahad bi ci la bokkoon kon xam na fa lool ginnaaw ba loolu la jeexee dajalewaat na yeneen diiwaan yoo xam ne mat na juróom-ñaar yaakaar naa waxtu de xat du jar sax di jar di ko lim waaye moom it daal lijjanti naa ba mboolem yooyee mu dajale woon mu juróom-ñaar diiwaan yi nga xam ne bu ci gën a néew mat na 600 pass jëm 700 daari kaamil lu war a mat fukki diiwaan am na fa ba fukk ak ñaar yoo xam ne ba ci gën a néew mat na 200 300 pass yee ci gën a bari dem na ba 700 sax wala mu weesu ko yooyu yëpp itam lijjanti nañ ba jëli ko ci mbindum loxo mi yóbbu ko ci mbindum électronique xam naa buñ dellusiwaat sax du ñàkk danañ dellusi ci bisiñ bi yégee loolu ba tax mu santaane beneen liggéey boo xam ne day sofu ca loola waaye bu dee lu jëm ci wàllu li nga laaj ci wàllu topp gi xam nga moom xasaayit yàgg nañ koo bind yàlla dogal na itam murid di xër nañ daanaka kenn ku ne da ngay jël rek bind dem mool di jaay daanaka topp ko ca war sax mën naa bañ a demee noonu wala boo xëy na yàkkamti dana ci am wala yooyu waaye nag commission bi nga xam ne moom la sëñ bi digal ñuy saytu xasaayit yi moom danañ ci sonn ba lépp lum laaj ci wàllu gëstu xasida gi ba mu wér ci li nga xam ne ci la suñ xel yam ñun moom danañ ko def muy liñ jàpp ne moom mooy waxi sëñ bi danañ fexe ba dëppale kook dañ jàpp ne ab yàq la boo xam ne ñi koon bind ko def dañ fexe ba dindi ko ba wéeral ko daal loolu daal xam naa mooy wàllu topp xam naa ñu tënk foofu rek waaw topp gi nag ngeen koy toppee waaw topp bi moo xam naa suñu aboo dana ci ñëw sax d'accord waaye xanaa waaw day def nag ni ñu koy defee rek mooy dañuy daje dañuy def weer wu jot danañ daje kër sëñ bi buñ dajee ñu joxe ay jukki yoo xam ne kenn ko da nga ko yóbbu sa kër ci ñi ci bokk soo demee nga topp ko bu weer wa jeexee ñu dajewaat bokk toog yendu jotaay boo xam ne dañuy jàngat nag liñ gis kenn ku ne la nga toppoon ci jukki bañ la joxoon loo ci gisul nga génne ko soo defee nag loolu lañ koy defaree xam naa suñu abo dana ci gën a yaatu sax incha allah baax na jërëjëf sëñ Jili xam naa dañuy joxaat kàddu bi sëñ Abo laataa ñu ñëw ci Serigne Cheikh Fatma mu ñëw rek ci li nga xam ne moom moo di commission yi ndax liggéey bu ni mel ni ma ko waxee sànq rek laaj na organisation laaj na ay commission laaj na boroomi xam-xam naka ngeen ko organiser ngir mën koo def liggéey boo xamante ni bu ngeen ko jébbalee borom xam-xam bu ko xoolee daan ne lii amul lenn loo xamante ni war nañ ko ci mën a soppi. ok jërëjëf sëñ Fallou waaw moom mashron bi muy projet bi ko sëñ bi naalee ne ko sëñ Cheikh waxee léegi sëñ Alaaji dafay bind ay diiwaan yu bari ci mbindu mii ñu xam ñun sëñ Jili mbindu machine mi nga xam ne mooy ñu tax alxatu charqi alxatul garbi alxatu charqi ñaari bind yooyu ñoo am bu ko defee nag ba mu ko xalaatee nag sëñ wax ci ak sëñ Cheikh Fatma ji teg loxoom ci maanaam liggéey bi mu teg ko ci loxoom ngir muy saytu ko maanaam muy coordonné liggéey bi ñu sàkk nag benn commission boo xam sëñ Xalilu mu sëñ Moustapha xam sëñ mu ko waxee léegi moo ko jiite ànd ko nun ñi ngir ñu koy topp nag ñuy topp di dawaaween yooyu yëpp yu sëñ alxaaji yi ak yu sëñ Jili yi bu ko defee itam ñu xam le ne diiwaan yi ñu bind ñoom bu yàlla dogalee sëñ bi lim ca nar mu sotteeg jàmm bu mu ba muul yëpp xasaayid yi ñu xam yëpp mi ngi dana nekk ci diiwaan yi yëpp daanaka yi ñu xam yëpp dana ci nekk ndax bind nañ ko ñoom bu ko defee nag bañ tàmbalee liggéey bi nag dañ daan def dañuy daje bu ko defee indaalee diiwaan yi teg benn écran ku ñu wax sëñ Ibrahima Lo boobu commission bi sëñ Xalil la woon man mii sëñ Bakki Abdourahmane sëñ Ibrahima Lo sëñ Alsane Diouf sëñ Modou Kanji boo dee bu ñu tey écran bi sëñ Ibrahima Lo moom jàngatu xasida la day yëkkati day tiimu jukki di jàng ñun ñëpp ñuy xool écran bi boo agsee ci benn baat bu jaaxalee kenn kooko ne taxaw la mu taxaw ñun ñëpp ñu taxaw xalaat ci baat bi
nii ñu ko bindee waa nii ñu ko sottee ndax nii la wala ndax am nañ ci xalaat ba ñu dëppoo ci lenn mu soog a jàll noonu lañ ko doo toppee bés bu ne ñu daje fii ci kër Sëñ Tuubaa gi bi ñu demee ba nga xam ne xat-xat yi tàmbalee bari nag ne ko sëñ Jili waxee nga xam ne léeg-léeg ñu war a daje am ko am ngànt ci mbooloo mi ñu ne léegi nañuy jël diwaan yi kenn ku ne ñu yónnee la ko diwaan bi ñu war a topp nga seet noo ko séddalee ci weer wi kenn ku ne diwaan yi day bari lu bare bari xasaayit yu bare ci nekk bu ko defee kenn ku ne di durus di ko jàng di toppaale kenn ko boo ci am loo ci seetlu rek noté ko fenn xët sàngam maanaam page sàngam bind sàngam gisoon naa fa nangam kenn ku ne def loolu sëñ Jili def ko sëñ Xalil def ko sëñ Bakk Abdourahmane def ko sëñ Alsaan Diouf sëñ Modou Kanji buñ demee ba war a daje nag daje fii ci kër sëñ bi buñ daje kenn ku ne mu laa xasaat ya nga amoon gendi ko ya nga gendi ko woon nga indi ko ñu tàmbalee ci kenn buñ tàmbalee ci man ci misaal ma ne page sàngam gisoon naa fa nangam ñu sëñ Jili bu fekkee jamono yi ñu topp ay diwaanam la mu génne ko defar page sàngam gisoon naa fa nangam mu génne ko defar ba ma jeexal li ma indi woon sëñ Xalil jël mu noppee sëñ Alsaan jël wala sëñ Modou Kañ noonu lañ ko wala sëñ Jili indi lim indi moom itam defaral boppam ba lépp jeex nga xam ne daal buñ ca noppee moom ci xëy na doomu aadama du mat waaye suñ kem kattan lañ ko ci def ba ay delluwaay lay doon maanaam xasaa yi di diiwaane ay delluwaay la doon nga xam day noppal bindkati xasida yi moo tax am gi am solo wala mu koy bind xasida nga waram diiwaan yi ndax dañ cee topp ba noppi ci am na ay bokk yu ne Italie yoo xam ne sax amoon nañ projet topp xasida ba sàkk woon nañ ma ànd ak ñoom liggéey bi tudde woon projet bi durus di ko dugal ci benn application ñoom sëñ Adama ak xañ Xaadim ñu ngi ko àndaloon waaye bañ tàmbalee liggéey bii ndax ma waxal bopp mu ne ma ndax jotoon nañ maa yónnee sax ba ma tàmbali leen toppal waaye dañ maa jot ne ma jërëtu ko léegi nañ fexe di am ci diiwaan yi bu diiwaan bu génn nañ ci am bu ko defee ñoom la ñuy bind mën nañ koy sottee foofu war nga xam ne kon liggéey la boo xam noppal na mboolem bindkati xasida yi noonu daal mooy liggéey bi ñuy liggéey muy liggéey bu ñor Sëriñ Muntaxa nag àgg na ci wax ne wóor na ko ne Sëñ Tuubaa bég na ci liggéey bi loolu murid war nañ koo xam àggoon nañ ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa mën na ne lii mooy muxuk liggéey bi maanaam mooy yuur gi am na bis daaw dem nañ fa bi ñu waxtaan ak ñu àgg na ci ne ñu bu ma mooman sama bopp ci seen biir lay bokk Sëñ Muntaxa wax nañu loolu ngir xemmem gu mu xemmem ak ñor gu ko liggéey bi ñor bu ma mooman sama bopp ci seen biir lay bokk di topp ni ngeen di liggéeyee kon loolu li muy wane rek mooy liggéey bu kawe la boo xam ne daal moom noonu daal mooy doxin wi jërëjëf macha allah jërëjëf Sëriñ Abou Bassirou Mor ci leeral yu am solo yooyu mu jëm rek ci li nga xam ne noonu lañu organiser commission yi ak liggéey bi li nga xam ne noonu lañ koy taxawoo ba lépp loo xam ne nemmeeku nañ ko ci mbind mi kenn ko ci nekk bu ñëwee ñu xool noo xamante ni noonu lañ koy saytoo ba lenn lu ci nekk ñu delloo ko fa mu waroon nekk sëñ Cheikh Fatma mel ni sànq leeral nga projet bi fan la juddoo fi mu jaar tur wi sànq sëñ Abo leeral na li nga xamante ni moom moo jëm ci commission yi kon nekk na liggéey boo xam ne 2019 lañ ko tàmbali woon ñu ngi ci 2020 te 2020 sax cate na ndax mën nañoo xam am na lu ngeen ci jot a réalisé gum lu ngeen ci jot a def ci mbind moomu waaw wala déet su fekkee ne am na lim bi fan la toll. waaw jërëjëf Serigne Fallou li nga laaj mën naa ci tontu mën naa ne sax tontu laa ngi nii. joxoñ ci baaraam teg ci baaraam muy diiwaan yi ngeen di gis. ndax juillet 2019 la ñu ko sëñ bi dénkoon liggéey bi ñu ànd ko bokk yi boobaak léegi niñ ko waxee ni ko sëñ Abo leerale sëñ Jili leerale ko mooy dañoo jiital wérlu liggéey bi wérlu topp gi ndax bëgguñu woon rek gaaw dem mool indi fekk indiwaale nañ ay yàq yoo xam ne xëy na ci sotti ba wala yu demee noonu ci la jóge moo tax ñu jël temps wu commission bi nga xam ne kuréel gi nga xam ne ñoo koy topp ñu may leen temps wu ñu mën a topp gi ni ñu ko war a toppee te ma dolli sax li sëñ Abo wax léeg-léeg sax ñu àgg foo xam ne dañuy werante duñ am lu ñu leer ci ne nii la war a demee nga xam ne dañ koy noté demaat ku mel ne sëñ Abdourahmane Daaru Muxti ku mel ne sëñ Moustapha Xasaayit wala ñu demee noonu gën a wérlu bayit yooyu wala baat yooyu su ko defee kon topp gi léeg-léeg sax day weesu commission bi kon nag liggéey bu sérieux la liggéey buñ fullaal la
boobaak léegi nag kon ni ma ko waxee xëy na li xaw a yeexal yëf yi mooy topp gi te topp gi sëñ bi moom ne nañu lu ngeen ci war a def ci topp gi na ngeen ko def moo tax ñu jël temps di ko def ni ñu ko war a defee waaye boobaak léegi yàlla defal nañu sutura ba am na juróom benn diwaan yu génn ci décembre daaw juróom benn diwaan yu njëkk yi muy loobu njëkk bi mooy diwaan yu vert yi juróom benn diwaan la sëñ Abo dana ñëw ci xëy na détails yi seen tur ak la ca nekk ci ay xasaayit bañ ca jógee mën naa ne ci juin 2020 ci la ñaareelu loo bi génn muy diwaan yu bula yële ngeen di gis diwaan yu bula yële ngeen di gis moom it juróom benn diwaan la te diwaan yu njëkk yi loo bu njëkk bi juróom benn yu njëkk yi ak juróom benn ya ca topp muy yu vert yi ak yu bula yi yëpp mbindum sëñ Alaaji Mbàkke la bu yàggul mën naa ne ci bisu gàmmu gi ci la diwaan yu jaune yii nga xam ne moo nekk ci digg bi te nekk mbindum arab bi sëñ jilim sëñ Cheikh May ci version électronique bi ci la ñeenti diwaan yooyu génn ma leeral ci ne itam nag mbind moomu daa gën a sakkan ba daanaka diwaan bu ci nekk rek wecc na ñaari diwaan ci mbindum sëñ Alaaji ndax mbindum loxo mi daa gën a xëy na dijj ba tax na diwaan yële ñeent la waaye mën naa ne taxaw na taxawaayu juróom-ñetti diwaan ci soo ko méngalee ak diwaan yu sëñ Alaaji yi kon ñeenti diwaan yooyu moo génn ci bisu gàmm gi lañ ko jébbal sëriñ bi ndax sëñ Abo dana ko leeral la ca ëpp ci julli ci yonent bi la jëm kon nag bis la woon buñ taamu woon ngir jébbal liggéey boobu sëriñ bi kon su ma tënkee ci gàttal mën naa ne ci mbindum sëñ Alaaji fukki diwaan ak ñaar génn gun na ci su dee ci mbindum sëñ Jiili mi muy version électronique bi ñeenti diwaan génn gun na ci te suñ xoolee limub li ci génn ciy téere mën naa ne mat na ñaar fukki junniy téere maanaam 20 000 volumes téere yi mi ngi nii 20 000 volumes génn gun nañ ci kon loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ defagun ci liggéey bi waaye nag liggéey bi du lu taxaw mi ngi wéy ndax ñoom ñi ngi wéy di topp lépp lu ci noppi bañ wérlu ko man wàllu logistique beeg mool geeg coordination lu demee noonu ci lay gën a jëmal sama liggéey su ko defee lépp luñ wérlu ba jox ma ko rek ma daal di jublu ci ñu mool ko kon fii ñu toll nii am na yeneen yoo xam ne noppi na ak yeneen yoo xam ne daanaka noppi na kon yeneen loo mi ngi ñëw incha allah. lu ci noppi da ngeen koy génne directement wala da ngeen ñëwaat ba ci sëñ bi wan ko. waaw lu ci noppi sëñ bi lim ñu digaloon mooy. diwaan bu ci nekk dañ koy mool ab lim su dee ci mbindum sëñ Alaaji mi daanaka mën naa ne diwaan bu nekk 1 ak juróomi téeméer danañ ko mool ci ay téere su dee yu sëñ ji lii juróomi téeméer ndax dañoo jàpp ne xëy na fi mu gën a jëm mooy réew yu jullit yeeg gan ñi fi ñëw ci ay naar ak nag waa réew mi ñi nga xam ne moom xëy na ci njàngum warsh mi nga xam ne xëy na mooy mbindum électronique bi ci lañ gën a tàmm jàng kon moo tax ñu def ko lim bu toll noonu waaye xam nañ ne itam li muy dajale ci ay xasaayit moo ëpp diwaan yu sëñ Alaaji yi moo tax ñu koy mool juróomi téeméeri téere waaye su ma jëlee misaal ci yu sëñ Alaaji yi diwaan bu ci nekk 1 ak juróomi téeméer danañ ko mool juróomi téeméer yi sëñ bi daf koy jël dañ ko koy jébbal lépp lañ ko jébbal sax nag waaye moom moo wax niñ koy nose lenn li moom da ko defub denc nga xam ne moom lañ koy jox ndax am na këruk xasida yoo xam ne ma ngi koy waajal fee ca barabu université bee di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim dénk ko waa Hizbut Tarqiyyah ñu di ko tabax lu ci bari ci liñ koy jox da koy denc ngir waajale ko foofa ngir mu nekkub denc ngir yoonu murid am na ci loo xam ne da koy yónnee ci kilifa yi bokkam yi am na ci loo xam ne da koy yónnee ci maktab yi ci yoon wi muy lu mel ne bibliothèque Cheikhul Khadim maktab bee ci Daaru Minan jumaa yi Masaalikul Jinaan ak jumaa yi ci wala pénc yi ci yoon wi yu ci bari danañ fa yónnee ay lim yoo xam ne ngir rek mu nekk fa denc ndax liggéey bi sëriñ bee ko taxawal moo ko financé waaye liggéeyu yoon wi la ku ne xam na ne moo fi Serigne Touba kon liggéey bu mu taxawal bu mel nii rawatina lu jëm ci mbindum Serigne Touba yoon wi yëpp la concerné moo tax dañ ci jël ay lim di ko yónnee ci jumaa yi di ko yónnee ci maktab yi
di ko yónnee ci kilifa yi waaye nag am na ci lim boo xam ne ndax dafa bëgg taalibe yi itam nag jariñu ci am na ci lim boo xam ne daf ne nañ koy wecceeku def ko ci njëggu jàppandi su ko defee taalibe yi mën cee am mu nekk seenub denc ñoom itam ndax sëñ Abo xam naa dana ci dellu si xasaayit yi yemul rek ci njariñ li yemul rek ci di ko jàng di ko durus waaye am ko sa kër rek njariñ li kenn xamut fu mu toll kon sëriñ bi itam dafa bëgg taalibe yi ku ci bëgg a am mu jàppandi ci yow nga mën cee am su ko defee la cay génne di duggaat ci liggéey bi waaw ndax noonu la ko nose dafa bëgg taalibe yi itam lam ca def taalibe yi itam nag dugal ci seen loxo ñoom it njariñ li ak yiw gi ñoom it ñu mën ci am te loolu mën naa ne wenn saan nga jam ñaar ba ñett lay doon ndax da nga am ci xasaay di mu doon sa denc mu doon sa pàgguteef ci sa kër waaye da nga participer itam ci liggéey Serigne Touba bi Cheikh Mamadou Mountakha taxawal ko ndax lu ca génne dañ ko ci dugalaat ngir moolaat yeneen diwaan waaw noonu la ci mool yooyu ndax fii Sénégal lañ koy moole wala bitim réew waaw fii ñu toll ni bitim réew lañ koy moole réewum jullit mun naan Turquie Istanbul lañ koy moole ndax xëy na sax danañ dem ba àgg ci yaakaar naa ci li ñuy waajal ci la bokk yoon wi ci boppam nag am jumtukaay yu mën a moolale boppam loolu itam ci pàgguteef yi Sëñ Tuubaa la bokk danañ ci àgg xëy na balaa yàgg waaye fii ñu toll ni qualité bi ñu bëgg ak mucc ayib gi ñu ci bëgg xëy na foofu lañ ko mën a amee moo tax ñu ko fay defee waaye incha allah suñ ci àggee danañ koy mën a defee ci réew mi jërëjëf sëñ Cheikh Fatma sëñ Jili sëñ Cheikh Fatma wax na ponk bu am solo mu jëm ci diwaan yi nga xam ne ñoo jot a génn yi nga xam ne bind nañ ko ci loxo waaye liñ ci yees mooy yi nga xam ne dañ ko def ci langue arabe ci électronique ci mbind maanaam ñi nga xam ne comprendre ñu ko maanaam mbind mi ci ordinateur lay doon ndax loolu yéen bi ngeen koy def amoon nay jafe-jafe benn laaj la beneen laaj bi tamit mu ngi jëm ci lan moo tax ngeen xalaat ne war nañoo bind mbind moo xam ne ci langue arabe ci mbind mu moderne ci mbindum ordinateur ngir moolee ko li nga xam ne moom moo di diwaan yooyu ngir mën ko tasaare solo si dëgg lan la. ok salaamaaleykum wa rahmatulah ñu delluwaat di nuyoo baax a baax waaw loolu de xam naa solo si doon nañ ko junj sax ci njëlbeen ga li ñu ci dugal mooy ca njëlbeen bi ñuy soog a xam ordinateur machine ay année 2000 booba la newoon suñu xel rek mooy wut ay maktaba ak i mawsuuxa mooy seede yoo xam ne ci réewi naar yi daan jóge ñu di ci def téere yi nga xam ne moom lañ daan jàng fii ngir ki jàng ci daara ji day am téere yu mu daan soxla ñu ne dabaab yi ni nga xam ne soxara yu ñoo ko defoon ci njëkk lislaam ak xeetu téere yooyu daal nga xam ne dañ koy jàng léegi nag boo ko mënee am ci ay seede di ko defal def sa ordinateur da nga ci mën a am téere yu bare bare di ko mën di jariñoo loolu moom moo doonoon solo sax waaye yàlla dafa def nag am bis ñu ciy gëstu benn mawsuuxa bu ñu yoroon boo xam ne mawsuuxa sihri yi lañ ko tuddee jërul di bañ a tudd sax ñi ngi ko moole woon ñi ngi ko génne woon Abu Dhabi def naa la ci nekk ci ay waykat ay millions la la ci nekk ci ay xasaay yi itam bari waaye gi jéggi na dayoo boo ñëwee boo doon gëstu boo ñëwee ba Mauritanie gi da nga koy fekk mbooloo mu dul jeex moo xam ne dañ caa nekk waaye bis may gëstul aju ci mbirum yoon wi maanaam mbindi sëriñ bi ak xasaay itam ak yooyu waaye mënuma caa gis dara lu ci aju mënumaa gis lu sëriñ bi bind mënumaa gis lu ko aju ci moom bind booba laa xam ne nag léegi lii moom ñoom duñ ñu ko defal waaye ñun ñoo koy defal suñu bopp ca laa tàmmali woon liggéey boobu mënut a ñàkk nag jafe-jafe waaye loolu liggéeyu sëriñ bi moom moo bindoo noonu faaw rek li ñuy ay pakk daf ciy bari ndax pakk yi njëkk rek ci yooyu jamono booba xam nga machine portable sax bëri gutoon yooyu jamono PC yi nga xam ne ay fixe moom moo amoon waaye gis naa ne léeg-léeg daana am bis boo xam ne dana xëy suba ba ngoon bind ba ngoon mu jekki-jekki dem nga xam ne courant day coupé rek mu ñàkk te du tee dama koy bindaat maa ngi fàttaliku ci menul baay xarim jamono yi ma koy tàppi am na lu mat weer woo xam ne bind naa ko ñàkk ko dama ko bindaat te boobu sax mënumaa tàppe waaye li ko indi mooy dama doon def ñaari xeeti kale yooyu ci laa ko an def waaye ma jekk-jekki def ko ci kale mu jekk-jekki rek yàqu léegi booy ubbi jëmmi arabe ci ne waaye day mel ay sinwaa ngay gis ay virus xaw ma lu mu virus lay doon yooyu yëpp jaar na ci bari na lool sax yu du jeex wala jekki-jekki sa machine yàqu la nga amoon lépp nga ñàkk
waaye nag am na lu ci nekk rek xëy na ay tàggat lay doon ak it seytaane moom bari na doole waaye nag sëñ bi ko ëpp doole ndax gis naa ne loolu dund naa ci diir bu yàgg mujj ma am xelum léegi ñaari fan wala ñett yu mu bind naa ko def ci ab CD ma nit denc ko CD moom du doo ko ñàkk moom soo jaaxle rek CD bi ngay jëlaat moom dara mënatu koo ñàkk ci noonu daal laa dunde yàlla di def sutura man ne ci daanaka lu mat fukki at ci tàppee rek laay def fukki at yu mat teg naa ci juróom-ñaari at bu juróom-ñett yoo xam ne maas rek laay def maas rek ndax bi ma bindee ba mbind ma jeex am na sax ay mbokk yu ma doon xalaat ne am na logiciel yuy maas nga xam ne da nga koy programme maasal la waaye man dama gëm ne sëriñ bi ay logiciel am ci nit ñi la ne logiciel yi sëriñ bi ci nit ñi la ne waaye nekkul ci jumtukaay ndax yàlla tàggatal na ko ci nit ñi loo xam ne moo raw logiciel moo tax loolu moom mooy jafe-jafe yi ñu ci jànkonteel yàlla def na sutura ba diiru fukki at ak nangam daal jëm ñaar fukki at mën naan daal lépp luñ xam ci luñ bind ci yoonu murid moom muy lu siñ bi bind wala ñu bind ko jëm ci moom def nañ ko mbirum électronique te loolu itam nag yoon wi lañ ko doon defal waaw du caagee ne day luñ doon def ngir am luñ ca doon dàkk wala luñ ci jublu waaye yoon wi lañ ko doon defal yoon wi lañ ko doon defal ndax alali yoon wi la loolu moom mooy loolu su ko defee nag bi yàlla dogalee siñ bi joxe ndigal ci liggéey bi nag xam nga kon wax naa ne daanaka li ñu xam lépp dajale nañ ko ci wàllu mbind mi ci électronique nag moom dana la may nga daal di mën a takk xam gis naa ne liñ xam ci xasiida yoo xam ne siñ bi ko bind bu dee murid nag li ñuy tudde xasiida moom mën naa am dana wuuteeg sax ndax lépp lu siñ bi bind rek ñun xasiida lañ koy waaye daal jàppal ne lépp lu siñ bi bind boo ko doon xayma ci takk-takk daal mën nga ne 2 junni ak juróom téeméer dana ko mat ci loo xam ne ay mbindam la yenn yi ay xasiida yu mag la yenn yu diggu dóomu la yenn yu ndaw la yenn ay mbind yu sar la yenn yi ay kii la waaye mat na loolu léegi nag comme quantité bépp daje na léegi dañoo bëgg siñ bi dañ daa bëgg mool lépp ñu nosee ko noo xam ne du bari mën naa bañ a bari te lépp dana ci ñëw moo tax dañoo jàpp ne juróom-benni xaaj maa jël nañ daal juróom-benni xaaj yoo xam ne jàpp nañ ne lépp mën na ci dugg ci li siñ bi bind benn bi mooy lim bind mu jëm ci wàllu ñaan yàlla ak tawassul loolu tàmbali nañ ko am na ci lu jigéen suñu aboo dana ci ñëw am na loo xam ne siñ bi ci salaatu ala nabi li ko bind bari na lool ndax dañ ne ginnaaw géej gi moom li ëpp ci ay mbindam salaatu ala nabi la ak maddaxu nabi kon am na ci pàcc boo xam ne salaatu ala nabi la jëm du ko génn am na ci pàcc boo xam ne ci am daax la jëm muy tagg yonent bi am na ci pàcc boo xam ne ci xam-xam la jëm muy li siñ bi di jàngale ndax loolu ñu bari sax umpale nañ ko ndax dañ naan xasida rek waaye siñ bi li mu bind ci xam-xam bari na waaye nag li ëpp ci xam-xam moom tawhiid fiq tasawuf du ko génn ndax mooy nag li am njariñ li mu wax xam-xamu tawhiid mooy ni ñuy gëmee yàlla fiq ni ñuy jaamoo yàlla tasawuf mooy ni ngay fexee ba yàlla nangu mbindam génnul yooyu kon am na pàcc boo xam ne tawhiid fiq tasawuf lay jëm loolu sax moom yàlla def na am na ci mbokk yoo xam ne sonn nañ ci ba topp ko xam naa moom duñ ci sonnati te am na mbokk yi ne ci Maroc yoo xam ne moom wax dëgg yàlla sonn nañ ci ba topp nañ ko ba génn na am na pàcc boo xam ne ay ndénkaane sëriñ bi la muy ay wasaaya ak i aju yu ba muy li ko taalib yi daan laaj mu koy tontu ak yi mu daan dénk ay taalibeem tam bari loolu itam Rawdu Rayaahiin def nañ ci liggéey bu yaatu ba moom it génn na mu des nag benn pàcc boo xam ne mooy li siñ bi bind jëmee ko ci sant yàlla loolu nag moo yaatu lool ndax li ko yàlla defal moom dafa bari te itam nag wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis ndigal la wala yàlla defalee lu baax da nga koy wax moo tax lu ne dana ko wax waaye nag loola la lépp foofu lay jëm loola itam ñu gis ne xaw naa am nu mu bindoo moo tax ñu def ko ay xaaj am na ci xaaj boo xam ne dañ ko jagleel li siñ bi bind nga xam ne daf ciy tënk ay weer mel ni mu tënk ko weer yi wala bis yi wala at yi wala yu mel noonu loolu dañ leen a beeral seen xaaji bopp yooyu yëpp incha allah dana génn ci kanam ci liggéeyu sëriñ bi am na ci xaaj boo xam ne sëriñ bi daf koo tënk ci alquran nga xam ne mu génnul alquran benn aayab alquran lay jël wala saaru alquran wala tàmbali saaru alquran ni ko alif laam miim wala lu ñu demee
wala sax baatu alxuraan wala yu mel noonu tënk ci xasida nga xam ne day jël baat bu ne mu tàmbalee ko yenn bayit ba mu jeex yooyu itam li ci ëpp ci ay taxaddus bi ne xam la muy wax may yi ko yàlla defal yooyu itam dañ leen di ber incha allah loolu nag dana bari ndax ni ma ko waxee am na ci yoo xam ne ci weer wi la jëm am na ci yoo xam ne ci alquran la jëm alquran yi lañ leen di wooye am na ci yoo xam ne xayrul quran yi la mooy suñ bi tënk na ko waaye nag du ay alquran foofu itam mën naa doon loo xam ne luñ mën a takk la lu mel ne loo xam ne ci turu yonent bi la wala turu yàlla loo xam ne ci turu yàlla la wala turu yonent bi wala sax loo xam ne melow yonent bi la wala loo xam ne almaahi assoja yu mel noonu wala loo xam ne sax turu alxulafa rashidun la wala loo xam ne malaayika la yooyu dañ leen di ber incha allah mu des nag beneen xaaj boo xam ne ba tey ci taxaddus bi ne xam la waaye sëñ bi daf ci wax li ko yàlla defal waaye tawxiid la nga xam ne man damaa jàpp ne sax yooyu dañ leen war di jàng ci daara yi ni ñuy jàngi téere xam-xam yi ndax téere xasida la yu gàtt yoo xam ne sëñ bi da ci jàngale tawxiid moom ni ñu ko soxlaa rek noonu lay demee nga xam ne kii jàng xasida sax day jàpp ne day durus nii rek waaye tawxiid la ko sëñ bi jàngal loolu mooy xaaj bi nga xam daal kon jàpp nañ ne juróom-benn xaaj yooyu daal buñ ko dajalee incha allah am na ci yoo xam ne nag ay wëlim yu bari lay doon am na ci yoo xam ne mën naa bañ a bari waaye buñ ko dajee li sëñ bi soxla lépp incha allah ci xasida yi daan daje waa ko ñu tënk kàddu incha allah baax na jërëjëf sëñ Jili dañ jox kàddu gi sëñ Abou mu ñëw ak ñun rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci diwaan yi ni ko sànq sëñ Cheikh Fatma doon leeralee mel ni diwaan yi ginnaaw buñ ko móolee ba noppi benn bu ci nekk dafa am nu ñu koy tuddee ak naka ngeen tànnee xasida yi nga xam ne moom ngeen def ci yooyu la diwaan ok jërëjëf sëñ Fallou xam naa li sëñ Jili doon wax léegi buñ ne xasaayid yi da ci am loo xam ne da ciy bokk al ulum diiniya ci wàllu xam-xam la ko sëñ bi bind ci wàllu aqida ni mu ko waxee léegi mooy pas-pas tawxiid wàllu fiq wala tasawuf nga xam ne xasida yi ñuy jàngale ngir xam xasida yi xam-xam la mooy mawaahibul quddus ak masalikul jinaan ak tasawur sixaar ak yooyu ak xasaayid yi nag nga xam ne moom zikar la tudd yàlla la julli ci yonent bi ak tagg ko ñaari xaaj yooyu da ko boole ca xasida ak midaad yi moo demee ci bayitu mujj wa ci lay waxee hadayte bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wal mati sunu borom ginn nga jubal nga sama njaboot ci sama aqida sama tawxid sama fiq sama tasawuf mooy xasida yi xam-xam yi waaye jubal nga leen nit ci sama tudd yàlla sama julli ci yonent bi ak sama tagg ko hadayte bi aqdi wa tasawuf wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wal mati kon loolu mooy ñaari xaaji xasida yi nga xam Sëñ Tuubaa boole na leen ci bayit woowu ñaari xàbb yooyu boo ko defee nag xasida yi buñ koy wax itam mboolem ñuy dégloog jullit ñeeg ñëpp war nañoo xam lu ko tax a jóg dëgg-dëgg xasida génnul yàlla ak yonent bi xasaayid yi Sëñ Tuubaa taalif tudd yàlla la ak bàkk ko ak sant ko ak ñaan ko ak ya ci aju yëpp la ci jëm ci yonent bi julli ci yonent bi la ak tàgg ko nga xam ne kon lépp nag boo ko boole day dellu rek nekk dikar xasida dikar la dikar nag boo demee ci masalikul jinaan bi wax léegi téereb tasawuf Sëñ Tuubaa dafa wax ne na ngeen xam ne ña faatu ne ci seeni bàmmeel lañ gën a bëgg tey gën koo xàmmee moom mooy del si àdduna donte benn waxtu wala as waxtu lañ fi am ngir jëf fi loo xam ne buñ delloo seeni bàmmeel moo amal la njëriñ mu ne kon nag yow miy dund na nga màngal di ci sëg dund daal ne wa amiral awqaati bin nawafili baadal faraidi bila taxafuli sunu borom lam la gàll ci farata daa bëriwut xam nga julli juróom daanaka taxul boo boole woon lépp mën naa bañ a ëpp daanaka ñaar fukki bi wala fanweeri minute boo boole woon lépp mu ne sa waxtu yu féex yi nga xam ne gàlluñ ci dara nag dee ko dundal ci ay nawaafil gannaaw farata yooyu ba muy indi nawaafil yooyu da koo ber ba ne bu na mu def ko mu ber ko andi koor andi yooyu yëpp andi nag dëkkar kon day mel ne jàng xasida ci dëkkar lay dugg dëkkar nag Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru lépp lu am murid di baril di ko def di ko jaamoo yàlla dikar moo ca féete kaw daan loolu it fu wér laa ko teg wa kullu man saalanii fa lil jawaab qabla wala tujadilu ahlal kitab en fa ma ko teg mooy képp ku ma laaj foo ko teg ma ne la demal ca baat ya jiitu isib wala tujadiloo ci alquran sunu dafa wax ne wala dikrullahi akbaru
wallahu ya'lamu ma tasna'un tudd yàlla moo féete kaw moo gën a màgg lépp kon jàng xasida man ngaa wax ne moo gën a màgg kon bu sëñ Tuubaa ne duuna makaati bil ibadatu maa jaamu yàlla yëpp ñu ngi ci ron sama mbind sama xasida yi yaa ngi koy déggee foofu ndax dikkar moo féete kaw lépp te xasaay di dikkar la kon dara sëñ Tuubaa génnul lislaam kon nag tudd yàlla rek bu foo ko mën a tudde mu baax rawatina xusuusiya gi xasaay di sëñ Tuubaa yi am dafa am ak jagleeg boppam nag ndax moom dafa wax ne xasaayidi min lawxi rabbi tanqulu samay xasida maa ngi koy toxale ca lawxul mahfuz ga sunu borom moom àll way sunu borom ñu ne fa laay toxale sama mbind kon loolu itam ak yu bare yu mu ci wax bu mu bindee aras yëngatu ida katabtu tazza arshul baaqi ak arshul maliki arshullahi wax na ko fa bëri wax tëz bi tasbihi kullu malaki mu bindee aras yëngu malaaka yëpp yëngu jaayu te yëngu aras nag du lu tuuti benn yoon lañ mas a dégg ci xadis yonente bi wax ne aras yëngu na mooy saxaabi bu mag bu ñu wax Saad ibnu Muaaz ba mu faatoo yonente bi nee ne aras yëngu na ngiruk faatoon gannaaw boobu ak léegi déggatuñ ki fuñ ko waxee fudul sëñ Tuubaa fi mu waxee ne aras day yëngu ngir mbindam bu ko defee nag ci tënk kon ñu ñëw ci diiwaan yi nga xam ne jot naa génn jafaan ma junju na ko léegi bu dee sëñ Alaaji yi am na juróom benn diiwaan yoo xam ne ñoo jëkk a génn juróom benn diiwaan yooyu numéro 9 la tàmbalee xam nga dafa am bokki taalibe yoo xam ne ci diiwaan sëñ Alaaji yi tàmbale woon nañoo móol tàmbalee 1 ba 8 numéro 1 ba 8 am na yoo xam ne jàlloon na kon ginnaaw liggéey bi day benn liggéey lépp liggéey sëñ Tuubaa la moo tax bi ñëwee duñ tàmbaliwaat dañuy sof rek fa bokki taalibe yi yemoon donte duggutoon ci biir projet bi di karaamati xattu yi di duggul ci biir waaye biñ ñëwee dañoo tàmbalee rek ca yooya kon diiwaan 9 boobu amoon na juróom benn diiwaan la woon ba ceek mooy futuhaatil baaqil fattaax futuhaatul baaqil fattaax mooy numéro 9 bi diiwaan yi it ni nga ko waxee tur yi sëñ Alaaji moo ko tànnal boppam moo ko tuddi turi diiwaan yi diiwaan bu nekk day jël genn xasida ci biir diiwaan ba tuddi ko diiwaan bi lépp waaye ak xasida rek la cay doon la ca des lépp yi di xasaa yi di boppam kon genn xasida la cay jël ginnaaw mu ne suri tudd tur yëpp day jël genn xasida tudd ko tur diiwaan bi lépp kon futuhaatil baaqil fattaax mooy comme ci misaal rek boo jëlee Touba xam nga boo nee Touba Daaru Minam a ngi ci biir Daarul Quddus ak quartier Touba yëpp waaye boo nee Touba mu ëmb lépp kon boo nee futuhaatil baaqil ci misaal mooy numéro 9 bi amoon na juróom benn fukk xasida ak juróom benn ñu ngi ci biir diiwaan boobu juróom benn fukk ak juróom benn diiwaan numéro 10 mooy addurru thamin fukki xasida ak juróom ñett ma nga ca numéro 11 bi mooy fawzul muti moom it numéro 11 bi mooy fawzul muti mooy matlabul maqaril asna mooy numéro 11 bi fukki xasida ak benn ña nga ca 12 bi mooy muqaddamatul xidma am na ñaari xasida da ci am diiwaan yoo xam ne li tax xasida yi du bari mooy dañuy gudd xam nga xidma daa gudd boo ko boole woon yu bari rek diiwaan bi day rëy ba ëpp moo tax bu guddee ba ëpp dañ koy wàññi diiwaan bi lépp doon xidma bu mag beeg bu ndaw bi moom lañ boole ci diiwaan bi numéro 13 bi mooy al mashrabu saafi mooy moom am na ñetti xasida 14 bi mooy waaw numéro 13 bi mooy muqaddamatul xidma defe naa mooy juróom-benn yi mooy yooyu ma la wax kon boo boolee juróom-benn diiwaan yëpp la ca nekk ci xasida bi na 160 téeméeri xasida ak juróom-benn fukk mi ngi ci juróom-benn diiwaan yooyu la ca gën a ràññi ko nag ci diiwaan Sëñ Alaaji yi laa nekk ba tey bokk na ca muqaddamatul xidma moo la wax léegi nga xam ne julli ci yonent bi la boo xam dafa kawe am doole ba mur yi sax dañ ko daa xaw a watandi ko di ko ragal waaye lépp rek Sëñ Tuubaa moom daraam lor nekku ci daa nafaan bi laa darre la wax kon muy xasida gu am solo goo xam ne wax na ca ba muy taalifaat ba mu cee jaaraat ci kubra ne moo sabab yoonu géej gi kon loolu kon ngir nangu guñ ko nangu barkeel gum barkeel nooru daaray ni ma nga ca biir nooru daaray bi ñu xam xasida goo xam ne ci mujj yi la bokk di xasida gu bari ngëneel Sëñ Tuubaa waxoon na ca ne xam ngeen lu tax ma tudde ko nooru daaray mooy leeru ñaari kër yi ñu defe na àdduna ak alaaxira mun a déedéet àdduna du kër lim ci lu mooy leer goo xam ne da lay xëcc yóbbu la aljanna soril la sawara xam nga aljanna ak sawara dañoo safaanoo lépp lu la xëcc jële jëme aljanna rek la muy tekki mooy ma ngi lay soril sawara loolu mooy moo tax nuuru genn leer rek la moo lay yóbbu aljanna di la mooy nuuru daaray ni mas na wax nañ itam ne woon na nit ki bu jógoon taxaw ci lu tollooku taxawaayam teg ci suuf loo xam ne toll na taxawaayam mu yéeg taxaw ci xool ba fa bëtam yem ci ñeenti xibla yëpp
mu ne foofu bëtam yem mu ne diggante boobu ku fi faatu rek bu fi nooru daara yi nekkee mën na koo ram xasida gi noonu la toll kon sëñ Cheikh dana wax léegi nekk am ko rek mu ne sa kër loolu rek ngëneel la am ko rek la ngëneel la bu ko defee xasida Jaalibatul Maziyaat Hamad Souleymane nga xam ne da koo def ci jàngale àdduna waaye tàgg ci yonente bi waaye da ci jàngale wala àdduna mi ngi ci biir xasa diwaan yooyu xattaabaak raaiya loolu mi ngi ci biir nga xam ne ci xasida yu jëkk yi lañ bokk nga xam ne jamonoy Tuubaa jëkk yi la leen defoon xasida rek mi ne lawhil mahfuuz nga xam ne da koo joxoon ñoom sëñ Mame Lamine Diop Dagana sëñ Mame Lamine nattali ko ne leen mooy seen tontu bu ngeen duggee ci bàmmeel tàmbale min nii li man lahul wujud wal qidam mi ngi ci diwaan yi laqad jaakum limaahin bashirin nga xam ne sëñ bi wane woon na ne bu dee tàgg yonente bi rek doy na moo gës bu mu wax muqaddamat ne woon na tàgg yonente bi rek limaahin doy na ci ba ak yooyu ma la wax jazbul qulub mu wax muqaddamat ñu ngi ci biir juróom benn diwaan yu jëkk yooyu te sëñ Tuubaa waxoon na ne ñett yooyu mooy ñetti fasam yi nga xam ne ku leen warta wàccoo leen danañ daw ba cëppili biir aljanna waxoon na ci jës bu ne jës bu ku dégg njàngum jës bu du dégg riirum sawara njàng bi nga dégg ko moo waxi bu waxoon na ci ne buñ ko doon jàng bis bu ne junni yoon du tax mu sàppe yonent bi dégg ngeen sëñ Saali waxoon ci wax ju leer dem sëñ Seexat mi koy déggal ci groupe Karaamati Xattoyat yi mu ne fu ñu koy yàq kenn du fa yàqu muy mu waxi bu comme loolu di xasida gu am solo itam muqaddamaat moo waxoon ci ne wenn bayit wu ci ne dana toll ne jaamu yàlla ak at mu ñu nangu jaamu yàlla gu ñu nangu at te muqaddamaat fukki buntu laak juróom benn buntu bu ne fukki bayit ak ñaar fukki bayit ak ñaar boo boolee lépp kon muy téeméeri bayit ak juróom ñeen fukk ak ñaar 192 bayit wu ne wecc jaamu yàlla ak at loolu kon di téeméeri at ak juróom ñeen fukk ak juróom ñaar kon loolu kenn xamul nu mu toll jeex da ko jege sax kon mi ngi noonu la noonu kon li ci na ci ngëneel moo tax li na ci ngëneel ci xasida yi kenn xamul nu mu toll sëñ bi waxoon na ne sunu borom def na ci sax man lu kawe sama njortu man neen waxoon na ko jaalan xattu yi fawqa zanni wa zanni xayri yaa adimal manni kon li ci ne kon xasida gu mi ngi ci midaad yi mi ngi ci laa ilaaha illallaa gi nga xam moo tàmbalee lisaanu shukri yi maa ngi ca muhammadiyal xalil maddal xabiru maa ngi ca diwaan yooyu safaru bam sa junna ñett yëpp junna janna xujja yooyu yëpp mi ngi ci biir juróom benn diwaan yooyu xadaa yoq la fadaayil mi ngi ci rabbi maa yashrahu nga xam ne moom da ci ñaanal jaam yërmande yàlla nga xam ne xew-xew daaru mën naan ba soldaar yi waqee ñëw ngir visité kër ga daf ci la ko génne wax ne buñ ko jàngee dara kenn du gis loo ragal kenn du gis lu jaaxal noonu la mel ci fay lor ak fay musiba mafatihul bashirul kubra mi ngi ci juróom benn diwaan yooyu kon juróom benn yooyu mooy yu jëkk yi xasaayid yi ma yu baree ngi ci waaye yii da ci gën a ràññee ko rek nee naa téeméeri xasida ak juróom benn fukk ngi ci bu ko defee juróom benn yu mujj yi nga xam ne mooy yu bula yi bidaayatul xidma mi ngi ci am na fukki xasida al muqaddamatul kubra diwaan boobu mi ngi ci mooy numéro 16 bi ñaari xasida ngi ci li ma wax léegi xasida day riba yu bari du mën a bari lay lekk tardul waaxid al qahar al jalil al muwajjah ila shaytaan al arur dillil mi ngi ci am na juróom benn fukki xasida miftaaxu nasr mi ngi ci am na juróom ñaar fukki xasida ataay al karim al baaqi rafi fi ataay al karim al raqi shafi mi ngi ci am na juróom benn fukki xasida ak ñaar miftaaxul fawzi wal anwaar fi tawassul bi nabil muxtaar mi ngi ci am na juróom fukki xasida boo boolee juróom benn diwaan yu mujj yi yëpp boo ko boolee ak yu jëkkee yëpp boo ko boolee la ca na ci xasida mën na maanaam diwaan yi rek ñaat téeméer xasida ak juróom fukk ak ñeent mi ngi ci kon boo boolee yëpp ñeenti téeméer ak nangam mi ngi ci diwaan yi fukki diwaan ak ñaar yi ñu jot a génne diwaan yu mujj yi ci gën a ràññe ko bokk na ca munaaya hamsash nga xam ne ci sëñ Tuubaa mujj taalif la bokk wala sax moom la mujj taalif moom nga mooy at mu mujj mi wamsas la fi jógee hamsas at mu mujj moom nga xam ne ci mujj taalif la bokk mi ngi ci nga xam ne kon gu bari ngëneel la hamsas ba mu fa duggee rek ba mu ca duggee la waxoon ne at mii ci laa tàmbali nag sunu borom di ma wan tàmbali aljanna ci la ko tàmbalee maanaam dunde awwalu aami hamsashin muqaddamatu jannati ilal jannati lati mootal muttaqun wax na ba tey bi taayirul xidma mi ngi ci taysirul asr mi ngi ci fastajaaba lahum rabbuhum mi ngi ci hasbunallahu wa ni'mal wakiilu nga xam ne ba mu ne suba lay war a xëy dem ci géej gi la ko taalif ngoonu àjjuma kooku ci Mbàkke Bari wax na ca ne ñaan boroom ne ko na nga def xasida gi barab bu mu nekk di barabu sécurité di barabu lépp lu baax di barabu xéewal kon loolu itam day yóbbaale xasaayid yëpp kon nekk gi am gi rek boo ko jàngut it am gi rek day lu kenn xamul nu mu toll
xasida ak sidquhum saana ilaahi xasida gu gàtt la waaye sëñ Tuubaa wax na ci tarjumaan ji na ne taxaw na taxawaay bépp xare bu yonent bi masa xare taxaw na taxawaayam. xasida ak wala baladu nga xam ne ci tagg yonent ma nga ca wadkurullaha ma nga ca minanul baaqil qadim ma nga ca muy barra ani nga xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ne moo ko kaana xaqan ne woon na bu jamono demee ba lëndëm ba kenn amul foo jaar dénk naa leen sama ñaari xasida yi di wa kaana xaqan ak barra ani moom minanul baaqil qadim moom itam wa kaana xaqan mi ngi ci ni ma ko waxee léegi wa kaana xaqan waxoon na ca ne bari na ay wu ngeen di dégg ci faneen ci biti la ko tey agsi fii mooy barke xasida gi jàng giñ ko jàng fii wa kaana xaqan wala qad karramna mi ngi ci jaalibatul maraaxib moom kenn waxaale wu ko sëñ Tuubaa lam ñaan ci biir lam ñaanal ko koy jàng moom gisuma ko ci genn xasida moom lam ñaanal koy jàng jaalibatul maraaxib gisuma ko ci genn xasida ba mu ko taalifee ci gànnaar da ko yeesalaat ci gànnaar ndaw lam ko joxoon mu jëm seeg moom ci réew mi daf ko ne armel yoo romb kuñ fay mbugal danañ teggi mbugal ma ngir barkat xasida gi ba bis ba delsi ci déwén sa bu fa ku mel ne yow jaaratul ku yor xasida gi maanaam waxoon na sëñ Balla Fall jëg ne ko ku ma yabalate ci yow dafa xat ba mënutoo a taqoog nit ngir defar mu ne ku ma yabalate ci yow jox ko xasida gi moo di ko jàng ngir la ma daa def ci nit ñi te jot gi mayituma ko moom ma ci wutu moo tax nga gis ci biir xasida ubbi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi jaalibatul maraaxib waxoon na ne ku koy jàng du ñàkk nga amuk wilaaya dana xam ngeen wilaaya mooy lan ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne mooy loo def mu neex suñu borom waaye day mujj nag loolu la mu la yóbbi mooy dutoo mën a defati lu naqar yàlla dutoo ko mën a defati ndax da lay tërbiya foofu boo àggee foofu xamal ne kon barkeb xasida gi dugg na la bushra lana gi nga xam ne dafa wax ca tarjumaan jane ca mala u laala fa péyub yàlla ba ña fa nekk ne alquran neexee ci ñoom ni la neexee ci ñoom xasida tawxid la bushra lana yaa ma ko rek dafi maga ca kon boo boolee xasida yi ci juróom maanaam fukki diwaan ak ñaar yëpp day mat 414 ñeenti téeméeri xasida ak fukk ak ñeent mi ngi ci bu ko defee nag loolu mooy diwaane sañ alaaji yi diwaane sañ jiili yi moom itam nga xam ne ñaari mbind yi dañoo wuute wuute gi rek liñ ci joxe misaal mooy ci misaal boo demoon ci diwaane sañ jiili yi jël fa baatu maanaam wala diwaane sañ alaaji yi boo demoon ci mbindum sañ alaaji jël fa baatu muntaqa boo ko andee dugal ko ci mbindum sañ jiili muntafa lañ ko fiy jànge ñaari baay dañoo safaano daanaka la bii firi ak li bii firi waaye boo jëloon fii muntafa yóbbu ko fee ñoom ñu jàngi ko muntaqa loolu mooy tegtale ñaari mbind yi bokkuñ lu wuute la kon diwaanu sëñ Alaaji yi ñeenti diwaan yi ñoo ci génn moom itam diwaanu salawaat yi boo ca demee julli ci nant bi ñeenti xasida nga ca ñaari diwaanu salawaat ya bu njëkk bi ñeenti xasida nga ca bi des fukki xasida ak juróom-ñett ma nga ca bu ko defee diwaanu duwaa wa tawassul boo ca demee 99 xasida ma nga ca boo boolee diwaani sañ jiili yi ñeenti yëpp boo ko boolee téeméeri xasida ak fanweer ma nga ca daanaka ya gënoon a ràññ ko fee rek yëpp ñi ngi ci diwaanam yi xidma ak Bichri Kubra beeg Nooru Daarayni Taysiir rek Hadaaqul Fadaa'il ak Fawzayni Matlabu Shifaa yi alhamdulillahi qad arsala wa kaana haqqan yooyu yëpp boo ñëwee ci diwaani sañ alaaji sañ jiili yi da nga ko ci fekkaat kon diwaani boo ko amee rek da ngay am yu bëree bëri ñu xam ne al xasida yi kon ci tënk ci jeexal lu bëri nga nit la sëñ Tuubaa dafa waxoon ne la ya'lam kullu man ta'allaqa biya anni tawajjahtu ila allahi tabaraka wa taala bi tawalifa yakunu fiha naf'ul muslimin wal muslimati fi dunya wal axira nee na képp ko aju ci man na xam ne jëm naa ci sama borom ak i xasaayit bind naa xasaayit yoo xam ne njëriñul jullit yëpp a ngi ci jullit yi góor yi jigéen yi kon yemul ci murit yi ku bëgg njariñ te fi dunya wal axira la wax adduna ak alaxira kenn képp ko bëgg njariñ adduna ak alaxira te di jullit rek xamal na xasaayid yi mën nga ci jëlee xasida yi moom murid yee ko moom wala sëñ Tuubaa nag naf'ul muslimin wal muslimat la wax njariñul jullit yi góor yu jigéen yi kon képp ku dul jullit bëgg njariñ adduna ak alaxira defe naa loolu ñëpp ko bëgg njariñu adduna ak alaxira moom defe naa ñëpp ko bëgg di ko wut sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci xasaayidam yi kon jullit yëpp nañ daw jëm ci rawatina nag taalibe yi ndax génnut yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon noo ngi yamade foofu sëñ bi xam naa laata nga joxe kàddu gi rek ci am benn laaj boo xam ne dañ ci ñëw ci ñaari xasida ndax dañuy nemmeeku yenn saay mbind mi ñu bindilee beneen xasida nga gis ñu bindilee damay jël misaal ci yasuru am na fa bayit bu ñuy wax Muhammadul Muxtaaru laa xalqa misla am fu yeneen xasida nga dem ci ñu bind Muhammadul Muxtaaru lam yaati ma doon laaj ndax ñaar yooyu yëpp sëñ bi da ko bind wala
waaw moom nag xam naa am na ci yoo xam ne moom ndax sëñ bi moom mbiram day naqaree xam ndax daana gisu xasida nit yor ko mu ñëw ko mu jël ko soppi ci ndax sëñ bi xaal yi muy toll day wute mën naa wax le fee gisaat xasida gi xaal ba mu waxe woon lee soppiku mu soppi loola teewut ka amoon xasida ga sëñ bi jëlut moom bind ca lam yoroon rek lay continuer kon loolu it moo tax sëñ Saalu ci maandu tam daa wax ne xasida goo gis daal la nga ca fekk rek jàng ko waaye nag ci kaw bu baati arab yi bu ñu yàqut baati arab yi sëñ Tuubaa moom arab moom li ma tax wax léegi moom langue arab moom suñu borom da ko koo may moom moo tax moom ci kaw loolu moo waral topp bi waaye bu fekkee ba arab yi moom yàquwut naxu bi yàquwut dara yàquwut ci moom te maanaame jub loolu ca fekk rek moom ndax dadul wóor xam naa nag bu dee yasur moom laa xalqa mithluhu lañ gën a miin laa xalqa mithluhu wala sa ji mithluhu ni ma sa yiti bu ko defee ak boo waxaat léegi sax ak beneen bi ci midaad yi la muy aqulu ilahi an salli wa salliman alal muntaxa bil xisbi am fu ñu gis ñu bind alal muntaxa wal xisbi loolu moom daanaka moo maanaam benn la waaw day amee maanaam baa day amee maanaam waaw ànd ak bil xisbi day amee ànd ak maa ànd ak kuréelam ba moo ak kuréelam ba xam nga ñaari maanaam benn la kon lu ci ne waaye bil xisbi nag laa gën a miin man alal muntaxa bil xisbi man xubbuhum xab yi waaw macha allah sëñ Abo leeral am na solo xam naa ñu jox kàddu yi sëñ Cheikh Fatma sëñ mel ni projet bi mi ngi dox am na ci lu bëree bëri mu ngi tàmbalee génn tey bu ñu bëggoon a xam ndax am na ay naal yu nekk ci kanam wala perspective yi lan lay doon ci projet Karaamati Xatu Yaddi. waaw xam naa nga may ma rek li may mottalee ci li sëñ Abo doon wax léegi. muy diwaan yi mu doon leeral li ci nekk ci biir. am na bis ma dem ci sëriñ bi ci cadre liggéey bi di wax ak moom ci diwaan yi mu ne ma. diwaan yi ma jébbaloon de lépp jàng naa ko barkeeloo ko ci liggéey bi. macha allah waaw kon diwaan yi li muy rëy ak li ci nekk ci xasaay li muy bari sëñ bi lépp lay jàng moom waaw kon nag loolu misaal la ci wax dëgg yàlla ñu war koo def royowaay ci wax dëgg yàlla ci lépp rawatina nag ci fonkeel googu mu fonk xasida yi taalibe yëpp itam nag jàpp naa ne sax ci foofu lañ nekk wax dëgg yàlla ndax taalibe yi moom xër nañ ci xasaay yi lool waaye gën a soññee rek gën a ñaaxee rek ñu gën koo toppatoo gën koo wut gën koo am gën koo denc gën koy jàng yaakaar naa njëriñ yi ci sëñ Abo wax moom leer na nañ kon li nga laaj muy perspective yi ak li ci suñ kanam muy projet bi day wéy maanaam dese nañ lu bari lu ñu war a móol kon nañ xaar ñuy génnewaat ay loo léeg-léeg ñu génne juróom benn diwaan léeg-léeg ñu génne ñeent waaye daal ñaari mbind yëpp moom dañuy wéy di ci móol ba liggéey bi àgg wala boog liñ ci xam daal ñu móol yëpp ni ko sëñ bi bëggee li ci desit mooy xam ngeen ne ni ma ko tuddee junje léegi muy am na kërug xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeyloo ci tabax waa Hizbut Tarqiyyah ña ngi koy def fële ca complexe Cheikh Ahmadoul Khadim muy université Touba bi foofa liñ ci naal yéene ko ci mooy mu am imprimerie nga xam ne léegi au lieu ñu koy liggéey ci bitim réew ñu mën koy liggéey fii leneen liñ ci naal it yéene ko ci mooy mu am librairie boo xam ne diwaan yi danañ ko fay mën di teg nga xam ne ku bëgg mbind mu wér mbindum Serigne Touba mu wér soo fa demee mu nekk référence nga xam ne itam dana am ay salle d'archives yoo xam ne danañ fa mën a denc téere yi itam nga xam ne fekki téeméeri at génération yi ñëw danañ xam ne li Serigne bi bindoon Serigne Mountakha liggéey ko ma nga ñu denc foofa mu nekk archive ci delluwaay boo xam ne ku bëgg a bind sotti wala nga gëstu da nga ko fa mën a fekk ci naal yeeg mébét yi itam bokk na ci def lu mel ni institut de xasaayit nga xam ne ci wàllu daaj danañ ko fay jàngale ndax xam ngeen ne kuréel xew na ñaa ngi jàng waaye ku ne xam na ne am na njàngum cosaan mu fi nekkoon ci jamono sëñ bi ba léegi waa kër sëñ Massamba siiw nañ ci waa Daaru Muxti sëñ Mayib Gueye ñu demee noonu façon daaj yooyu yëpp wax Hizbut Tarqiyyah indi nañ ci révolution yu am solo ci wàllu améliorer xeetu daaj yeeg njàng mi kon loolu lépp itam wares na am institut buñ koy jàngalee nga xam ne doo tëb rek xëy na neex baat wala yooyu mën a kuréel waaye mu règle yeeg nañ koy kii yeeg ba mu aw yoon
nga xam ne dana neex waaye danañ tudd baat yi ñu xam li ñuy wax loolu itam waaw ak yàq du ci am loolu am nañ naal ci institut bu koy def waaye du yem ci loolu wàllu bind calligraphie ndax calligraphie dafa bokk ci patrimoine yoonu murit ndax wax dëgg yàlla sëñ Touba dafa indil l'islam loo xam ne dafa enrichir patrimoine l'islam te bokk na ci calligraphie maanaam loxo bu rafet mbind mu aw yoon loolu des ko war di jàngale dëgg la ñu ngi koy jàngale ci daara yi et cetera waaye war nañ ko gën a nos ba am institut des xasaayid bu ko mën di jàngale topp xasaayid rek xam-xam la maanaam du léeg-léeg nit xam xasaayid loolu léeg-léeg di jaar ci njàng mi xam arab dégg ko waaye di jàng loo xam ne yàq la doo ko sax seetlu kon nag mën a topp mbind Serigne Touba loolu itam xam-xam la boo xam ne dañ ko war di tàggat ay ndaw ndax loolu lépp day tax mu préserver li nga xam ne mooy patrimoine culturel rawatina lu jëm ci xasaayid yi kon loolu lépp ay perspective la yu nekk ci suñ kanam rawatina nag lii sëñ ji li doon wax muy wàllu électronique bi ndax fi mu ne war nañoo dem ba ci internet ci ay application ci téléphone yi soo bëggee def ay gëstu sëñ Touba tem sàngam fu mu fi waxee ci xasaayid yi mu mën la indil bayit yi nga mën ko copier coller ko ci sa discours wala yu demee noonu wala recherche booy def daal fu sëñ Touba waxee nangam ci xasaayid yi nga mën a def recherche boobu ci version électronique mën ko am su ko defee ñi nekk ci bitim réew it borom xam-xam yi universitaires yi ci pays islamique yi ñoom it suñuy gëstu ci ñi gën a géeju ci wàllu xam-xamu arab ci wàllu poésie ci wàllu kii ñu mën di gis mbindum Serigne Touba loolu lépp ci perspective la ci wàllu liggéey bi waaw loolu moom barabu jaayukaayu téere yëpp wax dëgg yàlla am na fa ci Touba gi sëñ Dan Sey sëñ Baye Serigne Lay am na librairie bëgg Touba yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi ak barab yi ñuy weccee xasaayid ak téere yëpp mi ngi fi Dakar itam li wër Masalik bari na léegi ay librairie yu fa ubbi librairie bëgg Touba boobu ak yeneen mbokki taalibe yu fa am ay barab yu ñuy jaay téere yooyu yëpp ñaari dana fay am kon daal mën naa ne yaatu na fi mu ne barab yooyu ñuy weccee téere yëpp am na fa ku fa dem da nga ko mën a am incha allah te ni ma ko waxee am gi mën naa ne ni ma ko waxee léegi rek benn saan la nga jam lu baree bari ndax da nga am xasaayid yi am loo xam ne delluwaay lay doon man koy durus man koy jàng man ci jariñu waaye itam nag da nga mën a dugal sa loxo ci liggéey Serigne Touba bu rëy boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha bi muy tàmbali liggéey bi dafa ne li ma defagun lii ma ci dàqal ndax li mu jëm ci liggéeyu Serigne Touba mooy liggéeyu boppam bi kon nag loolu ku ci contribuer wax dëgg yàlla buntu xéewal gënu ko rëy gënu ko yaatu yan kàddu ngay waaw li may tàggu mooy sant leen gërëm leen ndax muy yéen organes yi nga xam ne xam naa da nga leen lim sax participer ngeen ci panel bi plateau bi ndax lii bokk na ci lii yaatal liggéeyu Serigne Touba bi ndax taalibe yi xam tey yaakaar naa ne xame nañ njëriñul xasaayid yi li ci sëñ Aboo leeral njëriñ li nga xam ne géej la goo xam ne kenn xamul fu mu yem xam nañ ci lu bëree bëri tey xame nañ lu bëree bëri ci liggéey bi nga xam ne sëñ Jili fi mu jaar depuis 2000 coono yi mu ci daj ngir li ñu bind ci mbindum loxo mi mu def ko ci wàllu électronique loolu lépp ñu bëree bëri xamuñ ko woon kon tey ñu bëree bëri xamee nañ ko ci xamee nañ itam liñ jot a liggéey ci projet bi xamee nañ ci fiñ jëm naal yiñ ci naal ak yéene yiñ ci am sëriñ bi ci boppam lim ci def ak lim ci wax lim ci yéene loolu lépp xamee nañ kon nag loolu wax dëgg yàlla yaakaar naa jataay bi dara ëpp ko njariñ ndax dana xamal mbokki taalibe ak mbokki jullit yi liggéey bi fiñ ci toll te liggéey bi sëriñ bi da koo yëkkati mu doon liggéeyub Sëriñ Touba mu doon liggéeyub yoon wi yëpp kon nag jullit ñi ak taalibe yëpp war nañ ko xam li nekk ci biir kon mooy njariñul jataay bi kon yéen ñëpp nga xam ne jàpp ngeen ci liggéey bi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci jataay bi ngeen naal nos ko ngir yéen organes yu bari ngeen ànd ko te loolu itam yaakaar naa leçon la bu am solo muy bokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci médias yu wuute léeg-léeg ñu mën a organiser loo xam ne dañ koy ànd defandoo ko te lépp rek jëm ci njariñul yoon wi jëm ci njariñul lislaam loolu yaakaar naa tey leçon bu am solo la bu ngeen wane muy yéen organes yi nga xam ne ànd ngeen organiser plateau bi
macha allah di leen sant bu baax jërë ngeen jëf di sant itam sama mbokk yi moo ko àndal ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nañ ko fi. jërëjëf jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké moom sëriñ Moustapha Bassirou ci leeral yu am solo yooyu sëñ Jile dañ lay jox kàddu gi yooyu rek laaj la ndax ci wàllum mbindum électronique moom ak langue arabe bi ci mbindum moderne bi ndax am ngeen ci ay projet yu nekk suñ kanam ak fan ngeen ci bëgg a jëm. waaw kay suñ bi waaw projet yi ak fi ñu jëm moom suñu seex wax na ko sax ndax la ñu ci dugaloon rek ñun foofu lañ jëmal ndax nee naa la daam lu ma gisoon mooy foo xam ne ñi jàpp ne ñooy bindikat yi lislaam ña nga fa te gisuma ko sin bi gisuma ko lu aju ci moom dama jàpp ne kenn waru koo gën a nekk man xaal boobu moomu yóbbuwoon ci ma ne woon kon moom sëñ bi mën naa am loo xam ne damaa jëllale muy boobu la ko waaye day ëpp loolu loolu moomu ci yóbbuwoon kon nag ñu dem ba àgg ci noonu mu ko waxee woon rek lépp lu aju ci yoonu murit nekk ci support yoo xam ne ñëpp danañ ci am accès fu waaye mën a nekk ci àdduna loo soxlaate mën ko mën cee daal di jot ca saasa mën koo xam ca saasa te doon sol mooy fañ jëm yaakaar suñu doguma la sax foofu dama la ci jox benn misaal ndax bu yàggul rek fan yi dem nañ ci barab ya muy bàq ya am fa ay mbokk taal bi doon kuréel waaye ci saasi kenn ku ci nekk xasida ba ñuy jàng da nga ko téléchargé ci sa téléphone ci saasi ndax yoruñu woon ay doll waaye ci saasi kenn ku ci nekk xasida gi da nga ko téléchargé ci téléphone nga am téléphone yi lañ téye di jàng xasida yi ci njëriñu mbind électronique nag ci lu gën a gaaw mooy fi ñu toll ci misaal waaw ci misaal xasida mu waaxi bu tey boo ko soxla woon loo am ci connexion rek bu dee mbind électronique mën ko téléchargé ndax day woyof waaw loo am rek day wuteeg nga amoon mbindin moo xam ne dañ ko scanné kii ko ndax day diis foofu la électronique bi di feeñe moo tax daal fañ jëm moom mooy foofu te yaakaar naa ne léegi murid yëpp fi ne ñëpp a ngi ciy jàpp yaakaar naa ne moom loolu buntu ubbiku na ci te foog naa ne yàlla mën na ci def sutura ak ndimbalu sëriñ bi nga xam ne moo taxaw jàpp ci te moom mooy sëriñ Touba te lu mu jàpp rek yàlla nangu na loola te dana sotti incha allah rafet na njort ni balaa yàgg rek loolu ñu bëggoon mébét ko ñëpp nañ teg seen bët ñu ngi leen di sant baax nag yéen di sant mboolem personnel bi fi nekk di jàpp ci liggéey bi te wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Jili Mbacke moom sëñ Cheikh May xam naa dañuy jox kàddu gi sëriñ Abo moom it sëñ bi nga ñëw rek ci kàddu yu mujj yi ok jërëjëf sëñ Fallou ñu sant bu baax xam naa ci topp bi ñu doon waxal ni ñuy toppee da ngaa laaj léegi li nga laaj léegi ci yasuru day misaal ni ñuy toppee xam nga bu ne Muhammadul Muxtaaru neex laa xalqa mithluhu da nga ko gis lam yaati mithluhu boobaa bu ñu saagsewoon ñun dañ nan lam yaati mithluhu la ñuy defe ne mooy gën a yenu maanaam bu ñu gisee ñaar yëpp mën naa wér waaye dañ nañ wéy lam yaati mithluhu te moo gën a bari sax moom laa gën a min man ndax wala sa yey ji yi ca topp wala sa yey ji mithlun lahu ni'ma sajidi lam yaati mithluhu mooy ku mel ne moom musta ñëw ginnaaw wax na ca kanam ne te duutu ñëw kon musta ñëw gi mooy gën a yenu maanaam laa xalqa mithluhu nag ñëw na ca muqaddamaat laa xalqa mithluhu alayhi salaam maa man lahul amru kal xukmi waaye fii ci yasru moom day mel ne lam yaati mithluhu lañ gën a kii kon daal ñu ngi sant bu baax di soññi taalibe yi di soñ jullit yëpp ñu jëm ci xasida yi sëñ Tuubaa ne woon na xasaayidam yi ngërëmul yàlla la di ngërëmul yonent di mbégum yonent bi xatt ya ridwanul ilahi wa surur lil muntaqa ngërëmul yàlla di mbégum yonent bi kon nag loolu te defe naa loolu la ñëpp di wut dem ba àgg ci ne xasida yi day yóbboo ci yàlla ci lu dul xalwa yuwassilu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwatin allah abqa kama agna jaamu ko tub yàlla bi bu jàng xasida soxlawul xalwa te xalwa bu njëkk mënutoon a ñàkk ci koy wut yàlla mënutoon a ñàkk gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy nekk ab yonent daa dugg xalwa da ko bëgg loo woon xalwa muy dem ci gorod yeeg yu mel noonu di fa dugg sëñ Tuubaa gis nga nekkee ci Tuubaak fu ci ne xalwa la daa def ak nit yàlla yëpp xalwa mënutoon a ñàkk sëñ Tuubaa nag nee na xasida mi moom sunu mo defal na ko ci tawfeex yi boo dee jaamu ko tub yàlla soxlawul ngay dugg xalwa man ngay ànd ak nit ñi di def li nit ñiy def tat la ci mu yóbbule ci sa borom kon loolu itam wane na ne xasida yi kon xusuusi am na jagle goo xam ne daal tax la ko andi nag mooy ne sëñ Tuubaa toll ci boromam rek sëñ Tuubaa ni mu toll ci boromam
nga xam ne jagle gam fa am dafa kenn noonu loolu rek moo feeñ ci xasaayidam yi itam kon noo ngi ciy tëjee nettali sëñ Cheikh Sarr boobu mu nettali woon rahimahullah wa radiya anhu doomi sëñ Bay Sarr nday mag daa di fekk sëñ Tuubaa daa ànd ak baayam dafa dem mu ne sëñ bi ci mujjëm nee na dafa bis mu ne Jibril alayhi salaam dikkal na ma nee na ma sa borom nee na def ak dindi bàyyi ko xasida yi te ñëw ñu déyale def ak dindi bàyyi ko xasida yi te ñëw ñu déyale daa tee teg ne daa di wax yenn kilifa ne leen kenn ku la nga am ci xasida indi ko sëñ Mourou Moustapha doomam ci la bokk sëñ Mourou Massamba Diop sëñ Massamba Bakke kenn ku ne indi ci gàttal rek maanaam yi ci tënk nee na bu kenn indi la nga am mu ne leen xasida yii ngeen am yii ngeen di ko jàng yi ci des ngeen di ko denc di ko wut barab bu am worma di ko fonk di ko denc nee na ku ci faatu rek ñoom ñëpp dañ lay jiitu ci sa bàmbeel ne la fa teral ba bis penc ci gàttaluk nettali bi rek ci maanaam yi kon loolu rek wane na ne am gi jàng gi am gi denc lu ci ne ngeeneel lu kenn xamul nu mu toll la ñu ubbee woon rek ñu tëje ko ñaan sunu borom lépp di ngërëmam ni sëñ Tuubaa ñaane mbindam lépp di ngërëmul yàlla wajal bihi xatyi rabbi indaka akbar ridwanin wa inda jundika asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Abou Bassirou Mor jërëjëf Serigne Djili Mbacke moom Serigne Cheikh May jërëjëf Serigne Cheikh Fatma Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou di kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu am solo bi nga xam ne projet yoonu Mouride la projet xalif général des Mourides muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke Bachir ñu koy ñaanalaat mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu nekk tamit projet bu ko ñor lool. ndax toppaat mbindum Cheikhul Khadim yi gis ngeen projet bi li nga xam ne moom lañ ci jot a liggéey mu nekk lu am solo lu yaatu lool ay xasida yu takku yoo xam ne jot na cee génn ni ko sëriñ Cheikh Fatma leeralee lenn lu ci génn lu nekk jébal nañ ko sëriñ bi te dégg nga sax li ko ci sëriñ bi wax sax lépp liñ jot a bind sëriñ bi jàngaat na ko kon ñu mën cee xam ne li nga xam ne moom lañ jot a génne ci diwaan ci xasida yi ci nekk yëpp sëriñ bi jot na ko toppaat kon loolu nekk na loo xam ne am na solo lool waaye it taalibe yi kenn ku ci nekk war cee am taxawaay bu am solo taxawaay boobu weesuwul njariñ yi nga xam ne moo nekk ci xasida te sëñ Abo mii leeral ko sànq kenn ku ci nekk fàggu ci diwaan yi am ko ci sa kër donte doo koy duru sax waaye nga am ko sa kër nga fàgg ko fa loolu nekk na loo xam ne mën na laa dolli bu baax a baax ci njariñ yi nga xamante ni dafa nekk ci xasida yi ndax sànq sëñ bi leeral na ko kon loolu ñu koy fàttaliwaat taalibe yi ñu xam ne projet bi projet Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir mais sëriñ bi saa su ne day wane na yoon taalibe yi nag ñoo war a ñëw ànd ak moom ci yoon woowule ñu liggéeyal ci sëriñ Touba te it liggéey gënu koo kawe ci liggéeyu sëriñ Touba bi kon ñu ngi ciy soññaat suñu bopp di ci soññu mbokk taalibe yi ñu bàyyi ko xel rawatina daara yu mag yi ak daayira yi nga xam ne dañuy soxla ay fegg yu mag sax di ko jàng yaakaar naa diwaan yi suñ ko amee limu kuréel dana doy sëkk ci ni nga xam ne noonu lañ da def bu njëkk di photocopier dem di móoliwaat nga xam ne ñaari frais lay doon yaakaar naa am ci diwaan yi dana gën a mën di jàppandi kon nekk na loo xam ne daal ñu ngi ci soññaat mbokki taalibe yëpp di ci soññaat mboolem jullit yi ndax xaside yi murid rek taxuñ koo jóg jullit yëpp ko tax a jóg ndax njëriñu jullit ñëpp la kon ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm di santaat tamit équipe technique bi ñu àndaloon muy mbooleem site internet yi nga xam ne ñoo boole seen doole ngir taxawal li muy waa Bichri TV ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñu àndoon ci ak Serigne Mor Niang waaye di sant bu baax tamit waa siiwal.net ak Serigne Mbacke Dieng moom it taxaw ci taxawaay bu am solo ak waa académie Minane ci njiitalul Serigne Mountakha Ndiaye Gabon di ko jaalewaale waajuróom yi nga xam ne moo fi bàyyeekoo di bàyyi Bassirou Ndiaye ñuy ñaan yàlla suñu borom dolli ko ay leer ci barzaq ci barkeeb Cheikhul Khadim ci barkeeb xasida yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane waaye it di santaat bu baax tamit waa Assalaamy TV ñoom it àndoon ak ci li nga xam ne moom moo di plateau bi di sant tamit équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon muy ki nga xam ne moom daje ci yeneen plateau yoo xam ne incha allah daañu ko amal ci dëkk bi lépp rek jëm ci liggéey Cheikhul Khadim bi ndax laaj na tasaare ci biir réew mi ak bitim réew ngir kenn ku ci nekk mën ci jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf
ñaari junni xasida ak ñaar téeméer fanweer moo ci nekk moo ci nekk loolu ñaari at mi allahumma lil karami. Des radios en live. Téléchargez maintenant l'application Bichri TV sur App Store et Play Store. Bichri TV vous offre une toute nouvelle application avec beaucoup plus de fonctions.